Kër Mbir Ndaw que je t'aime tant mon village natal. ah kenn ku ne war nga see waslu ak ndax bëgg sa réew bokkoon si gëm yàlla waaw xubbil watani minal iman. muy Kër Mbir ca kanam te ku ne war cee bokk nag ku ne war cee gis sa bopp ndax yaakaar naa ni ñii sanuy sët lañu wala sanuy doom lañu wala sanuy jarbaat lañu kon sunu taxawalee lu mel nii ni Kër Mbir ca kanam war naa ñor képp kuy doomi Kër Mbir wala képp koo xam ni yaa ngi dëkk Kër Mbir ak foo mën a bokk nag ak foo mën a ne ci adduna bi nga xam ni Kër Mbir daal nun mooy sunu Kër Mbir mooy sunu lépp kon daal nañu góorgóorlu bu baax maanaam bokk Kër Mbir ca kanam dimbali xale yi jàppale leen ba lii nuy taxawal yal na ko yàlla yokk yal na ko yàlla barkeel. la Ndiaga Waro jënd naa sama carte Kër Mbir Ndaw sa kanam pour développement Kër Mbir Ndaw sa kanam carte baa ngi nii. bokk man la Mansour Ndiaye bokk naa Kër Mbir Ndaw sa kanam sama carte mu ngi nii. man la Pape Diop jënd naa sama carte fas yéene na ma di natt ci Kër Mbir Ndaw ca kanam chaque mois incha allah ngir lan jëmale dëkk bi ca kanam ak lépp loo xamante si day doxal dëkk bi ma taxaw ci incha allah. man la Diop Mawahibou bokk naa Kër Mbir Ndaw ca kanam jënd sama carte fas yéene weer bu dee ma natt téeméer dërëm. man la Ibrahima Thiam dëkk Kër Mbir Ndaw wax naa ni jënd naa carte Kër Mbir ca kanam fas yéene natt weer wu jot 1000 francs incha allah di soññ ñëpp rek kenn ku ne jënd carte te kenn ku ne dem ngay natt bu weer wu jot ndax ci la ñuy def liñ soxla lépp ci dëkk bi. mën na dem Seck dëkk fi si Kër Mbir Ndaw bokk lépp li avancement dëkk bi. waaw parce que dafa nekk loo xam lu rafet la daal man Pape Demba Fall électricien Kër Mbir bokk naa ci Kër Mbir sa kanam. liggéey bokk naa Kër Mbir ca kanam Kër Mbir ca kanam ayca na ñëpp bokk daa war a jóg li daa war a dem ca kanam incha allah. waaw man la Càmbay waaw jël naa carte ci Kër Mbir sa kanam waaw tey ñaan nag ñëpp ñu jël képp ku dëkk ci dëkk bi rek na jël carte parce que defewuñu ko lu dul rek defar dëkk bi waaw lu ñu defaree dëkk bi rek moo tax ñu jóg na ñëpp mag jigéen góor ñëpp daal nañu jënd carte bi rek. man la Ibrahima Diop bokk naa lépp luy développement Kër Mbir Ndaw sa kanam sama carte moo ngi nii fas yéene naa weer wu dee dinaa joxe 500 francs pour développement de Kër Mbir Ndaw sa kanam. moom bu demee ba jeunesse bi di ko def moom ak sant yàlla waaw te ñun moom luy defar moom ku ñu ci woo moom yaakaar naa duñ ko yàggal fenn waaw jaajeen jëf waay. wax gars yi ñu jënd si carte yi quoi waaw man bokk naa Kër Mbir sa kanam quoi di wax sama gars yëpp xam nga ñu yiteel ko quoi ku si nekk nga faagu si benn quoi. la Abdou Tall bokk naa ci Kër Mbir jëm ca kanam fas naa yéene chaque fin du mois natt 500 francs. man la Adama Thiam comme ni ñu ko gisee Kër Mbir sa kanam carte yaa ngi nii di ñaan ñu ñëpp ñu adhéré si jëmale dëkk bi si kanam. man la Djibi Seck communicateur traditionnel waaw di wax rek tey ñu ngi fii si buntu place su Cheikh Kandji bu ngeen gisee nag gars yi ni ñu taxawee di ngeen xam ni vraiment ay élément Kër Mbir sa kanam la. tokk wax Kër Mbir sa kanam da nekk tamit benn organisme boo xamante ne si dara ñor leen lu développement parce que Kër Mbir sa kanam ji rek yóbbaale na lépp mooy jëmale Kër Mbir si kaw si kanam kon rek ñi nga xamante ne si adhéré guñu carte de membre yaa ngi jox ma benn carte mu ngi nii gars yi yore voilà carte de membre yi gis ngeen ko mu ngi nii 1000 francs rek la 1000 francs lañ koy wecc ko kon képp koo xamante ne si doomu Kër Mbir nga muy mag muy ndaw muy góor wala muy jigéen pour nga bokk si Kër Mbir sa kanam il faut nga adhéré jënd carte bi 1000 francs chaque fin du mois nga cotiser 500 francs loolu nag dara waralu ko lu dul rek maanaam jéem a fexe li nga xamante ne si mooy dëkk bi nga xam ni moom la ñuy tiitaroo di suñu cosaan di suñu lépp di Kër Mbir rek ñu fexe ba wax dëgg yàlla mu am xar kanam boo xamante ne si képp koo xamante ne si romb nga fi wala nga dugg fi rek di nga xam ni dëkk la boo xamante ne si booloo nañu doon nañu benn bokk nañu ndey bokk nañu bàyyi kon yaakaar naa ne loolu mooy message bi nga xamante ne si rek maa ngi koy soññi ñëpp rek képp koo xamante ne si Kër Mbir nga cosaanoo nga nekk fi wala nga nekk si diaspora bi wala fépp foo mën a nekk rek nañu def
Pastef si adhéré 1000 francs carte de membre yi ak chaque mois rek 500 francs. asalaamaaleykum man la Daouda Gueye Ferraille di la wax yéen ñëpp da ngeen di uti carte yi Kër Mbir sa kanam dëkk bi moo nu ñor képp koo xam nga sën nga développé dëkk bi ñor la ngir yàlla demal nga jënd si seeru 1000 francs rek lay jar. man la Gouma Ndiaye membre Kër Mbir ca kanam. di woo ñëpp ñu bokk ci Kër Mbir ca kanam may woo sama papa yi sama ndijaay yi ak sama morom yi di leen soññi ñëpp ñu bokk Kër Mbir ca kanam ndax ñun ñëpp Kër Mbir lañ dëkk. ku dëkk Kër Mbir ku nekk nag war nga jënd carte Kër Mbir ca kanam fexe ba bokk ci li doxal dëkk bi. sa kanam dëkk bi moo ñu ñor waaw ni gars yi yëpp ñëpp képp kuy jeune waaw mag ak ndaw pa mère ñëpp ñëw leen man bokk naa Kër Mbir sa kanam. waaw di wax ni sën yi comme sama morom ñu mel ni man nañ dem wuti carte Kër Mbir développement Kër Mbir lañ wax Kër Mbir sa kanam gars yi ñëpp dañoo war a wuti ko ñëpp nañ dem wuti ko. waaw man la Badaloo jënd naa waaw bokk naa Kër Mbir ca kanam jënd naa carte de waaw aywa ca kaw ca kanam rek waaw dina baax de boobu ku buus mu dem ku buusul mu dem incha allah. man la Alé Gueye bokk naa Kër Mbir ca kanam participé naa gis ngeen ma nii voilà aywa nii ma def naka ñëpp a def bu ko defee Kër Mbir jëm ca kanam. aywa salaamaaleykum mbokki dëkk bi ñu ngi gërëm ñëpp. waaye di masawu coono ñi nga xam ne ñooy dox ci Kër Mbir sa kanam di wax ne Kër Mbir sa kanam lu jaadu la lu jekk la nit moom ku nekk fa nga bokk da nga koy yëkki donc kon nag maa ngi sàkku ñëpp ñu jënd carte yi nga xam ne mooy mandargaal bokk ci Kër Mbir sa kanam ndax nag Kër Mbir sa kanam waaye noto sa kanam Sénégal it aussi ca kanam. kon nag ñu ngi sàkku ñëpp ñu taxaw ci di leen gërëm bu baax a baax en tout cas daal ñu ngi wax góor jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu jënd ci carte yi di carte yi nga xam ne mooy carte de membre yi tax ñu bokk muy Kër Mbir sa kanam donc ñu ngi sàkku ñëpp ñu jënd ko di góor di jigéen di mag di ndaw ñu jënd suñu bopp jëndal xale yi ñu jëndal ñëpp donc daal Kër Mbir sa kanam yàlla na ko barke topp te bañ ko wàcc asalaamaaleykum wa rahmatullah